ibnu seen doom ibnu Baye Fallou Baye Cheikh Mamour Insa ruuxullahi Mariam. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim hasbunallahu wa ni'mal wakil. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli si yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye ruuxu yi sant sunu sëriñ sunu Baye ruuxu di Baye Cheikh Mamour Insa ruuxullahi Mariam. waa jàmm ak salaam rek moo fi xew ak sant yàlla bu baax ak yokkute alhamdulilahi rabbil alamin ni nga ko gisee nii rek sunu sëriñ sunu Baye ruuxu ginnaaw bu mu jotee ci xibaar boo xam ne matu sa ñett fan ci ay climatiseurs yu soxla woon fii ci esplanade bi ci mbaaxam ak ci yitteem ak bëgg baayam ban tuddee ko bëgg baay mu jaayante 40 climatiseurs yoo xam ne yu bees tàq la moo nekk yi ngay gis nii climatiseurs yi la jaayante muy 40 mais boo xaymaa ci xaalis mu ngi nekk 46 millions lépp parce que climatiseur bu nekk ñu ngi ko jëndee 1 million 100 boo calculer lépp nag mu nekk 46 millions quoi parce que affaire yu ñu jëndaat mooy fil yeeg yu sew sewaar yeeg yooyu loolu moo taxoon sama teewaay fii mais mu ngi yebal beneen kilifa bu tudd Ibrahima Ndiaga Sarr ak Abou Djigo ak suñ président Jamia bi bu tudd Moussa Cissé ñu ngi nee toog boo jógee ci man xëy na mën nga dem ci ñoom ñu gën la leeral mais daal lii moo fi ñëw tey ñu andi ko muy sant yàlla bu baax parce que defoon na ko yàggul ci xabru baay bi ay climatiseurs yi def ba tey xabru bi yëpp a ngi sedd ñëpp a ngi kontaan xeet yëpp a ngi fee dugg di bég ak xol bu sedd mu ne daal dee dolliwaat si la indee fii def ko mu ngi rafet trop ñëpp kontaan si tey moom ñëpp moom lañ yendoo di ci wax di sant yàlla bu baax nag exemplaire la pay bi jëf la soxlawul wax moom nag jëf la mënee nit ku maandu ku ragal yàlla ku jub ku dal jëf daal la xamul wax waaw moom daal ñun xëy ñooy wax nii sax pour tamit lu baax dañ koy fësal ndax bàyyi nee na la shukra ila ala waajib ku xam lu ko war def ko dañ ko war a gërëm ndax nit xam ne lu ko war ba tay te defu ko kon nag yaakaar naa bërëb bii ku xool ni mu mel ku fa dugal climatiseur xam ne dëgg jëf ju kawe la moom daal la def man nag sama fierté la ndax man maay njaatigéem fii ci Kaolack di ko dalal depuis 2005 ba 2025 20 ans kon yaakaar naa jàmm xew balaa waaye am na lu ma xam ci moom wax dëgg yàlla fierté la ci man ndax sëriñ boo xam ne daf may siggil li ma yëkkati waaye wàccewu ma te gàccelu ma loolu rek doy na sant yàlla moo tax ma am fierté tey ak sañ-sañ di wax alhamdulilah jërëjëfee Baye Cheikh Mamour Insa ruuxullah. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waa site bii di Malben di kontaan ci seen teewaay suñu njëkk kàddu nag li ñuy njëkk a wax mooy li ñuy wax nii waxuñ ko ndax ñun ñoo site ñu ñëw fii pour wane liggéey bi waaye yéen a déplacé wu parce que da ngeen rafetlu li Cheikh Mamour Insa def ci bërëb bi nga xamante ni moom la ñuy gàmmoo ngeen rafetlu ko déplacé wu ñëw fii bëgg a xam liggéey bi nan lay demee moo tax sax ñu bëgg a expliquer leen liggéey bi lan mooy sabab bi nag lii la mooy li ngeen gis nii sëriñ bi moo amoon yéene liggéeyal Cheikh Ibrahim seddal fii nga xamante ni moom la ñuy gàmmoo maa ngi fi ñëw nag ànd ak délégation bu mag di si jiital président bi Moussa Cissé ak Ibrahima Sarr ak Libaas man maa ngi tudd Aboubacry Djigo ñu ngi ànd ak tam ay techniciens ñi nga xam ne ay techniciens froid lañ ak ay électriciens ñu ngi jóge Dakar ñëw fii pour fas yéene monter climatiseur 40 climatiseurs yoo xamante ni ñu ngi koy fas yéene monter fii ci bërëb bii ñuy gàmmoo loolu daal moo doon suñu tànk sëriñ bi. waaw climatiseurs yi benn bu nekk ñu ngi ko jëndee 1 million 100 mille benn bu nekk loolu lañ ko jëndee. waaw soo xoolee total bi lépp si lu ci jëm ci main d'œuvre rek climatiseurs yeeg affaire électricité bi ak déplacement yeeg yëpp daal mu ngi toll ci 46 millions mooy somme totale bi. lépp nag mu ngi bàyyeeko ci sëriñ bi Cheikh Mamour Insa amul benn taalibe bu ci def dërëmam lépp moom moo ko def personnellement waaw bi nga ko waxee ci saasi rek la yëkkati xaalis bi joxe ko ndax nee na moom mbiru baay moom xamu ci lu yéex léegi rek. ndax lii mooy li njëkk a def ci wàllu. déedéet ci xabru bi la ko njëkkee seddal ko ba mu sedd def fa ay liggéey yu am solo ginnaaw gi nag si la ñëw defee ko fii.